Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration. ku ma ñam di nga mel ni man parce que yow boo xoolee alaaji ku si ne maanaam li nga yore bu baaxee dafa war a feeñ ci sa jëmm ji. dëgg la. fa tabaarakallaahu am na jigéen yu bëri nekk ci TikTok bi ne dañuy jaay ay savon yëpp man am naa ay kii ñooy ay doomu aadama yu may réclamé lakk nañ seen yaram yi ñi am nañ ay cere ñi am nañ ay rew ay femmes yu bëri dañuy jooy di ma woo nii naa man ay diw yaa ngi dégg bëri na daal ay femmes yu bëri yoo xam ne tappale lañ ne yu ñuy defar dara baaxu si yàq nañ yaramu jàmbur yëpp waaw loolu lañ laa ñëw pour dindi fi préparé ko waaw nañ ma dénk daal wàllu produit yi di defar yaramu jàmbur man maa ko mën a gérer. jeex na kon Sénégal dégg ngeen Kounkandé lii moo doon seen émission showbiz dinañ ko toppaat ndax saa su ne rek dinañ ànd ak moom ci lii xew ci actualité ci seen émission bi di showbiz seen xarit di ko présenté muy Passe Pascal. ku ma ñam di nga mel ni man parce que yow boo xoolee alaaji ku si ne maanaam li nga yore bu baaxee dafa war a feeñ ci sa jëmm ji. dëgg la. fa tabaarakallaahu am na jigéen yu bëri nekk ci TikTok bi ne dañuy jaay ay savon yëpp man am naa ay kii ñooy ay doomu aadama yu may réclamé lakk nañ seen yaram yi ñi am nañ ay cere ñi am nañ ay rew ay femmes yu bëri dañuy jooy di ma woo nii naa man ay diw yaa ngi dégg bëri na daal ay femmes yu bëri yoo xam ne tappale lañ ne yu ñuy defar dara baaxu si yàq nañ yaramu jàmbur yëpp waaw loolu lañ laa ñëw pour dindi fi préparé ko waaw nañ ma dénk daal wàllu produit yi di defar yaramu jàmbur man maa ko mën a gérer. jeex na kon Sénégal dégg ngeen Kounkandé lii moo doon seen émission showbiz dinañ ko toppaat ndax saa su ne rek dinañ ànd ak moom ci lii xew ci actualité ci seen émission bi di showbiz seen xarit di ko présenté muy Passe Pascal. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration.